ci diwaanu Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu ca la mu doon wax ne tushahidu ma yuqaalu bi kulli amrin ci diwaan bi waaye ci wa qalbi fil alaqati qad kafaani ana wallahi haqqan fi kafaani tey mu ne tushahidu ma yuqaalu bi kulli amrin wa ma xabarun yuji'uka kal iyaani nee na tushahidu day seede ma yuqaalu li nga xam ne moom la def di wax bi kulli amrin ci jamono ci mbir mu nekk wa ma xabarun déet xibaar nag yeji muy dëkkal iyaani comme li nga xam ne da ngay janoog moom luñ la mën a xibaar nag mënuñu laa wax ña nga xam ne ñoo janoog Cheikhul Haaji Malik ñooña mënoo yem ak ñoom nag mu ne ata dikk na ku dëkk muridukum seen murid bi ki nam ma jaamu sa boromam ki nam ma jaamu boromam te jaaree ko ci yéen moo leen dikkal tey almutayammu kade aji dëgmal boromam wala almutayammu kade aji sopp timin dum tihaanin kay borom aji doyadi ka nga xam ne ko doyadi la lan moo ko fi indi mu ne talabal ixaasati dafa sàkku si ak xettal de yaa mu xiisi yow aji xettali sama yow daal góor gi na nga xam ne sa murid bi ñëw na bëgg ko xettale kon nag fa ajjil gaawalal yaa malaadi yow wéeruwaay bi jazaaka yàlla na la fay rabbi sama borom lan ngay gaawe mu ne ko ajjil gaawalal xiraa dayfen berndeel gan goo xam ne alam ma wàcc na waaye lahu ñel na ko moom gan nga alamaani ay mébét gan gu ñëw indaale ay mébét bëgg ay bernde waaye de taamu la nga koy berndeele gaawal berndeel sa gan gi wala yax faate na buur alayka ci yow nag alxaalu mbir mi na buul ci yow de li ma lay wax na buul de min nii ci man li ma nekkee na buu ko yaa ma ko gën a xam wa taarifu da ngay xam te xam nga maa aruuma la may sàkku bi da zamani ci jamono ji li ma ci sàkku xam nga ko góor gi wa laxzatu ko te sa géndee ko a sharia jëde aji gaaw yaa simaali yow sama wéeruwaay wa talaatu ko sa fenk tamit a saniya ba da aji yëkkatiku tashfiyaani ñoo may saafara sa géndee ko gu gaaw gi sa fenk te gu kawe gi yooyu daal ñoo may saafara man Babacar Si wa daawatu ko sa ñaan gi alamima gade aji mat ni yaa imaam yi yow sama njiit wa toxfatu ko say may yi a samima yede aji sell tur ni yaa nii ñoo may jariñ sa ñaan gu matale ak sa may yu nga xam ne may yu sell la yooyu ñoo may jariñ ñaar yooyu ñoom mën a jariñ wa usratuka sa ndono gi a shahira nga xam ne yaa doon Mawlana Ahmad Tijaani doon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a shahira du ba daji siw fil baraya ci mbindeefi wa xuslatu ko sag jagle gi alhamida ga dégg ñu sant tun xidaani ñaar yooyu di ñoo may xeetali par ñaar lay tudd di ko daane tashfiyaani tughniyaani tun xidaani tahmiyaani bu nekk ñaar la fa tudd wa rutbatu ko sa daraja ji sa martaba bi alali ba daji kaw min ilahi bi nga xam ne yaa ngi ko jógee jëlee ci sa borom inaayatu ko sa jagle gi alali ba daji kawe tahmiyaani ñaar ñoo may aar aljaliyati lan la wax man aljaliyati ba da aji kawe tahmiyaani ñoomay aar kon nag daawatuka ak toxfatuka tughniyaani lahzatuka talaatuka tashfiyaani usratuka xuslatuka tunqidaani rutbatuka inaayatuka tahmiyaani fa ma zaala mustadeñ alwuqufu aji taxaw bi baabi ci buntu bi baabi xarmi musala alwuqufu di taxaw bi baabi xarmi musuma dañ di taxaw bi baabi xarmi ci sama buntu sang bi falam abraxte dañu ma demit akoonu di nekk ala tafaanin ci ak jeex maa ngi jeex ci moom takk waaye fu ma toll maa ngi taxaw nag ci buntam amit naa maa ngi lay ñaan nga rey ñu rabbi yow suñu borom fii uslubi sayxi ci ngiru suñu sama sëriñ bi soobu waay ba yoon wa mu jëloon maa ngi lay ñaan nga rey ma ca bi xormati man ci barki ci xormay ka nga xam ne lahu ñal na ko sabol masaani taggi juróom ñaari yata mooy sabol masaani ya nekk ci fatihatul kitab rajaa'i min ka fi qalbi rajaa'i nee na rajaa'i sama yaakaar min ka bi tukkee ci yow fii qalbi bi nekk ci sama xol rajaa'i loolu rek mooy sama yaakaar am na nag ñu def ilahi loo def rajaa'i nga def ilahi waaw ilahi yow sama borom rajaa'i loolu de mooy sama yaakaar fii ka ci yow rabbi sama borom yajriyaani ñuy way daw salaamaallahi maa ngi ñaan ñaari salaamullahi te mooy salaatu ak salaam maa ngi koy ñaan rabbi yow sama borom ko laxini ci jamono bi nekk maa ngi koy ñaanal ala xayril bariyati ci ki gën ci li yàlla bind daa imaani ñe de way sax maa ngi ñaan salaatu ak salaam di dotte ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gu continué ba faaw kadhalika noonu aalun ñoñomi maa ngi leen di ñaanal salaatu ak salaam wa ashaabun ay sahaba maa ngi leen di ñaanal salaatu ak salaam jami'an mboolem seen nag bàyyuma kenn wa ahbaabun ak soppeem ila daari tahaani
ba ca këru ndokkeel ga tamay aljanna wa maanaaxa feeg mi ngi sab alxamaamu petax wa qaala tey wax marun ascam wa qalbiya fil alaqati qad kafaani feeg ascam a ngi wax ne wa qalbiya sama xol qad kafaani doy na ma fil alaqati ci sama relation gi ma am ak góor gi subhaana rabbika rabbil izzati ma yasifun salaamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin